ndeysaan mi ngi noonu troisième combat ci biir géew bi Ndiago moo nekk noonu ak bébé ëmma yow mi doon laaj bébé ëmma nu mu def bébé ëmma mi ngi noonu moo nekk ci biir géew bi ndes troisième combat maa ngi wax promoteur bi mu envoyé ñu programme bi ndax ñu mën a xam ñi bëre ñëpp ku laajte sa mbër bu bëreegul ñu ne la bëreegul ku bëree pare ñu ne la bëre na Prince bu Yoff jeudi bii di ñëw lay bëree tey Prince bu Yoff bëreewul mi ngi noonu troisième combat de la soirée ci biir géew bi at bi sifle na Ndiago ak bébé ëmma bu yara ak Ndiago attention Ndiago jël na tànk ba waaye génnaan na attention la ilaha illallah ñaari xale yaa ngi noonu bébé ëmma jëlaat na tànk ba laali loxo baaxul bébé ëmma ak Ndiago maji bëreegul bébé ëmma ak Ndiago waaw Ndiago or ak bébé ëmma ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi ah waaw non mbëri moom dinaa leen xam moom waaw baax na amul problème waaw mi ngi noonu ndeysaan combat baa ngi noonu ci biir géew bi attention Ndiago ak ki nga xam ne moom mooy bébé ëmma ak Ndiago ñoom ñaar ñoo nekk noonu gis naa ko waaw nee attention jëlante nañu ñoom ñaar saa su maan gisuguma ko attention bébé ëmma rëbb na jugaat bébé ëmma rëbb na jugaat ñoom ñaar ñu ngi noonu ma ngay dóor Ndiago ak bébé ëmma bu Bawal Ndiago ak bébé ëmma ñoom ñaar troisième combat de la soirée bébé ëmma ma ngay dóor ci suuf waaye Ndiago fa mu jàpp daa baax am na ñaari ngeen moom Ndiago Ndiaye Doss bëreegul ñaari xale yaa ngi noonu jàppante nañu Pokola Junior moo daan moo bëre premier combat bi waaye boobu fekkul ñu lancé direct bi bébé ëmma ak Ndiago ñaari xale yi jàppante nañu jàppante bi yàgg na bébé ëmma moo ñëwoon ginnaaw noonu moo ngem lu weex li waaye Ndiago moom leen jàkkaar lool arbitre bi baa du leen atte jàppante bi yàgg na ci suuf te dara xewul bëre leen def leen action ñoom ñaar attention baa duñ génn saako yo mboot na ko waaye baaxul la ilaha illallah bébé ëmma ak Ndiago naar loo bëreegul attention bébé ëmma bu yara attention rëpp nañu waaw xale yaa ngi bëre nag attention Ndiago am na ñaari ngemb ba léegi bébé ëmma ak Ndiago ñoom ñaar maji bëreegul Ndiago ak bébé ëmma ñoom ñaar ba léegi arbitre bi atte na leen waaw arbitre bi atte na leen waale ci digg géew bi lu xew c'est l'ambiance wala ardo day dem ardo moom Ndiago yëkk bi bëreegul ndeysaan moom Ndiaye Doss ñoo war a bëreeguñu waaye ki nga xam ne mooy Ndiago waaye di leen wax abonné leen te partage live bi mu dem arbitre bi mi ngi leen woowaat ci digg géew bi nee na ko faxasal suuf si nekk sa tànkali waaw Diop Balla dañ koo daan
Diop Balla dañ koo daan arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante 3e combat de la soirée Fouta Production moo ñu fi woo tey diggante ki nga xam ne moom mooy Ndiol Walo ak X9 ñoo war a bëre grand combat bi attention rëpp na 3 appuis la bëreel wala am na lu xew ah est-ce que 4 appuis am na est-ce que 4 appuis am na arbitre day dem VAR mais yaakaaruma 4 appuis am na de yaakaaruma 4 appuis am na fa non 3 appuis la 4 appuis amu fa 4 appuis amul 3 appuis am na mais 4 appuis amul leer na nañu fii non 4 appuis amul tànku gauche bi teguwul tànku gauche bi teguwul tànku gauche bi waaw teguwul gauche bi teguwul mu ngi nii droite bi moo tegu ak ñaari loxo yi waaw mi ngi noonu leer na arbitre yàlla VAR bi leer nañu ndeysaan mi ngi noonu moom Bébé Eumeu mi ngi noonu ba léegi arbitre baa ngi VAR ndeysaan nga ne ma ñëw Yoff le 21 avril waaw dañuy bëre waat dañuy 4 appuis amul leer na nañi Black Poverty maa ngi lay bëgge nee na ma ñëwal Yoff le 21 avril ci combat yu neex caatu mbayaar bi di nga gis lamb yu neex attention ñaari xale yaa ngi noonu combat fi jaar yëpp la ñoo gaaw waaye seen 3e combat bi nag yàgg na xam naa ni ngeen dem ba mbiitaan ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ña ngay léetoo bi bar na Ndiago doo dëgg maa ngi lay bëggee nee na lamb ji neex na ndeysaan maa ngi bëgg ci ñu commentaire ñëpp ndeysaan waa ji leen wax partagé leen ma direct bi mu gën a yéeg te ngeen ni abonné nee naa la lépp fi lay leeree action yi leen demee sax dañ koy génne ba mu leer Narlo xamaguma ban côté la féetee attention Bébé Eumeu cokkaas na léegi waaye dalut waaye X9 yegsi na moom doomu géej waaye maa ngi noonu ndeysaan doomu asak naa bi waaye Ndiol Walo yegseegul doomu waalo bi doomu Grand Yoff bi yegseegul c'est la mi-temps bëri nañ 5 minutes ñaari xale yi bëri nañ 5 minutes ndeysaan maa ngi ñëw ci commentaire yi Modou Diouf maa ngi lay bëggee ndeysaan mi ngi noonu abonné leen te partagé ma live bi mu yéeg nee naa la ñu ngi toll ci 600 personnes ñu ñuy suivre yéen abonné leen ndeysaan ari baa ngi noonu deuxième mi-temps baa ngi noonu di waaye tàmbale waat diggante Ndiago moom lañ jàkkaar lool waaye ki nga xam ne Bébé Eumeu mu ñëwoon ginnaaw noonu arbitre bi sifflé na génn seen diggante arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante deuxième mi-temps ba nekk noonu Bébé Eumeu moo féetee gauche waaye Ndiago moo féetee droite na ngay leetoo ñoom ñaar di fàttali ñu ngi si deuxième mi-temps bi ku ci nekk amoo kenn jëlagul avertissement Narlo bëreegul
kenn jëlagul avertissement kon combat bi dina serré Kara maa ngi lay bëggee na ngay leetoo bu bar ñu ngi ci deuxième mi-temps bi ndeysaan Ndiol Walo yegg seegul yow mi laaj Ndiol Walo yegg seegul waaye adversaire am seen naa ko fi X9 Ndiago fu mu dëkk Ndiago sa dëkkul Bawal Ndiago Bawal la dëkk Ndiago moo rëpp nooru jugaat Ndiago bii Bawal la dëkk wala daa amaat beneen Ndiago booy seet attention waaw moo tax waa ji mi ngi laaj Ndiago bi fa la dëkk xam naa ne Medina la dëkk waaw Medina la dëkk mais doomu Bawal la doomu Bawal la jaajëf Ndiago 2 waaw Ndiago 2 yow Serina kii commenté kii laajte ban Ndiago la Ndiago 2 la Serina da nga xam Ndiago 2 da nga xam Ndiago 2 non dafa am ku commentaire fii ku tudd Ndiago 2 fii commentaire fii ko xam turam Ndiago 2 moo ci nekk Ndiago 2 yow mi di commentaire fan nga dëkk ak ban igri nga nekk waaye ñaari xale yaa ngi noonu bébé Eumeu ak Ndiago bu Bawal ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom moo nga ko bëreegul fii sa mbay ja bëreegul waaw Serina Ndiago bi moo dëkk Géejawaay Ndiago bi commentaire moo dëkk Géejawaay Ndiago bii di commentaire moo dëkk Géejawaay waaw mooy Ndiago moom moo tuddee boppam Ndiago 2 la def ci turam waaw moom nee na Géejawaay la dëkk waaye bii moom Bawal la dëkk Medina attention Pokola Junior bëre na ba pare moo daan yëkk bi bëreegul attention bébé Eumeu ma ngay cokkaas Ndiago fayu na Ndiago ak bébé Eumeu ñoom ñaar moo ngaa ko bëreegul Sinda moo ngaa ko daa bëree pare moo ngaa ko daa bëree pare moo ngaa ko moo doon bëree deuxième combat bi moo daan kon yeex na waaw wax nga dëgg nga xamoon deuxième combat bi micro bi laa la jox moo tax xaw moon ka moo doon bëree kon mi ngi doon ndeysaan kon moo ngaa ko moo daan jaajëf nee naa la commentaire yi boo réeree sa dal lay gindi dèjà Ndiago 2 bi écurie Papa Kane la nekk nee na Ndiago 2 bi écurie Papa Kane la nekk bu Géejawaay waaw la 21 ndoxu dex day ñëw ak esamaa yi loolu Ousseynou Ndiaye production moo ko taxawal le 21 avril ndeysaan fii ci arène nationale naar loo bëreegul waaye presse bi Yoff le 9 lay ñëw kooku Jéeli production moo ko tëgg X9 numéro 2 moo war a bëree grand combat bi ak Papi Junior Pokola Baldé maa ngi ñëw sa commentaire Diouf Ndiokho Baye maa ngi lay bëggee Abdou Diouf ndeysaan maa ngi bëggee waa Morog ñëpp Abdou Diouf nuyul ba waa Morog ñëpp ndeysaan maa ngi bëggee ñëpp ndeysaan mu ne ma Pokola Junior Ndiol Dame Junior mi ngi ñaanal ki nga xam ne mooy X9 ndeysaan waa Yoff yëpp waa Morog yëpp ñu ngi leen di bëggee Abdou Diouf maa ngi lay bëggee di nuyu bépp mafia bu nekk foofu ca Morog rek maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm foofu ngeen ñëwaat dikkaat ci jàmm ak salaam attention Ndiago cokkaas na waaye bébé Eumeu attention repas nañu jugaat te ñaari xale yi kenn dina juumloo moroomam nag waaye loo tamit bu baax ba léeg-léeg ñëw ak Petit Lo temps bi jeex na tamit
prolongation su ma juumul ndax kenn amul avertissement wala ñoo tolloo avertissement arbitre baa ngi noonu di leen waxaat di règlement yi nee na su ma sifflé waatee bëre leen Ndiol Walo yegg si mu ngi noonu di dugg si moom Ndiol Walo combat bi kay métti na ndax yàgg na trop dem nañ ba prolongation ñaari xale yi ñoo tolloo lépp waaye ñu ngi noonu 3 minutes lañu war a bëreewaat attention ku ci gën a jaflax rek ma ngaa gëj combat bi jéem a jox sa morom avertissement ndeysaan naar loo ñëwagul ndeysaan Pape Fall maa ngi lay bëggee waaye 3e combat bi lañ nekk noonu ndeysaan nekkaat sa 3e mi-temps Seydina 3e combat lañ nekk toll ci 3e mi-temps muy prolongation ñaari xale yaa ngi noonu ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom waa le 13 avril kooku la puissance event mooy ñëw yàq ñëw na bu yàgg bëre leen instant yii nag kenn du saaxa sa lamb machine nil moo gën defet arbitre bi àtte na leen avertissement pour ki nga xam ne mooy Bébé Eumeu avertissement pour ki nga xam ne mooy Ndiago ku ci nekk am nga 2-2 Jaloore moo doon tuus noonu Jaloore mu ngi ne di tuus yow mi naan wañu Jaloore ma nga ne di tuus attention Bébé Eumeu ak Ndiago ñoom ñaar seen combat bi yàgg na waa naar loo ñëwagul borom Malika ñëwagul attention Bébé Eumeu cokkaas na léegi daw génnaat yëkk bëreegul attention Eumeu temps bi sóoraale leen ko léegi mu jeex prolongation 3 minutes la yàggul dañuy machine waaye nag instant yii machine moo gën defet niil moo gën defet fi ñu toll nii ñoom ñaar kenn dootul nangu di jël benn initiative ñaari xale yaa ngi noonu Bébé Eumeu ak Ndiago ñoom ñaar combat bi yàgg na métti na waaye nag xale yi bëreewuñ fi dara dañuy léewtoo jàppante daw génnaat kenn taatoo fi action bu mën a daan mbër ndeysaan waa ñu ngi félicité Sa Thiès le nouveau roi des arènes ñu ngi koy félicité ci ndam lu rëy li mu am démb si digganteeg moom Modou Lo ndeysaan Sa Thiès borom Géejawaay waaye combat bi ci biir géew bi yàgg na ñu ngi toll ci prolongation temps bi daanaka jeex na temps bi attention jël na tànk ba waaye génn na ci avertissement oh Ndiago day ñàkk combat bi Ndiago jël na 3e avertissement am Ndiago jël na 3e avertissement am Bébé am na 2 avertissement temps bi jeex na victoire yëkk nee naa la bëreegul victoire de Bébé Eumeu waaw victoire Bébé Eumeu ndeysaan acca ziar ñëwal ni ziar dellu ziar bu wér maa ngi sant yàlla bu wér waaw ñu ngi ci yàlla waaw lépp waa Yaraax la lépp Yaraax la Yaraax ku fa nekk doo ragal te doo télé bëre di leen santaat bu wér ak mbëri Yaraax yëpp barki Sëñ Tuubaa combat bi nekkoon na lu metti ci ñun mu nekk suñ premier combat ñu ngi daj ay tolof ñu wéet ci lool di sant waa Yaraax gépp nag mbëri yeeg supporter yeeg ñëpp di sant sama waa dëkk waa Seew Gàtt Bawal waaw di sant 24 millions yëpp
ndax bu ma nee 24 millions yi ñun ñëpp a ñu doon ñaanal millions yi mooy nit ñi animal yi ñëpp dañu doon ñaanal barke Sëñ Touba xam nga dañ naan 12 millions d'habitants waaw waaw. non xam nga dañoo yónni yàkkamti ñu te bii mooy suñ premier combat loolu moo tax taxawaay bi am mais bu doon bëri 4 rounds du tax ñu sonn wala ñu découragé wu te ñoo ko gën a pare ci xeex ci lépp waaye erreur lañ doon bañ te ginnaaw dañoo yónni yàkkamti ñu di santaat waa Seew nag ak waa Gaat Ngiig Ngooj ak li wër Bawol yëpp di sant Pape Tine jàpp na ci combat bi. waaw Bawol la bëgg waaye ñun ñooy pur sang bi te dañoo bàyyi roi des arènes suñu ginnaaw waaw roi bu nekkee Géejawaay mënuñoo tiit di sant waa Géejawaay nag ak waa Pikine tali bu mag kenn desut barki Sëñ Touba di sant sama ñaari waajur sama papa ak sama yaay ak waa Seew gépp ñi doon ñaan ñëpp mënu ma leen a sant mais maa ngi sant ñëpp ñoom Yékini sonn na ci combat bi lool Pape Tine Sandika Pape Diop Sëñ Fall Baye Fall ak waa Bawol gépp daal. ngeen ñëw Yara. barki Sëñ Touba. waaw moom xam nañu bu ñëwee. yaa ko fa am. bébé ëmb la li muy bëre des na gisagu leen dara ci kanam ngeen gis waaw kontaan naa ci yéen sant Baye Fall ak ñoom waa DSI Kër Massar waa Bawol waa Pikine. combat bee ngi commencé. xoolal combat baa. incha allah.